Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi may tewlu ma ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen dalal seen chaîne YouTube Sen Tawfiq di leen ñaan ngeen abonné bu fekkee ne loolu amagul di leen ñaan aussi vidéo bu ngeen fi gis ngeen yaakaar ne lii kat mën na amal njëriñ ñenn ci doomu aadama yi ngeen yaatal ko bi maana ngeen partager ko par WhatsApp ak seeni xarit ak seeni am di jàmm ak seeni mbokk insha allahu taala. Tey nag vidéo bi li muy wax mooy naka lañuy fajee jigéen joo xam ne ay réglam dañoo dem bi maana toog na ab diir boo xam ne dans les normes waroon na gis ay réglam waaye gisuko insha allahu taala. Bu jëfandikoo lii ñuy bëgg wax yàlla sunu borom dina ko defal tawfiq ci kattanam ak ci mbaaxam insha allah. Ñetti reen yi ngeen gis reenu dimb toog la, reenu nandook ak reenu jajj. Bu ci nekk dañ ci ut ñetti bant nga baxal ko ci litre ndox insha allahu taala nga koy naan kaasu ataya gannaaw boo ndékkee, gannaaw boo añee ak gannaaw boo reeree insha allahu taala. Képp ku ko taqoo balaay yàgg di nga génn ci tawat jooje te say régal dina mën a ñëwaat ci kàttanu yàlla insha allah. Donc barakallah fikum, fi lañuy yem ak yéen di leen jox tijjee beneen yoon insha allah ci yeneen vidéo yuñ fi nar a def moo xam lu aju ci alquran wala li aju ci fajum cosaan. Assalaamu alaykum wa rahmatullah.